Assalamu alaikum di sante yalla bu baax dajé bi tay dajé bi nga xamni ñun commune bu déyali ñoko woté tay gis ngeen monsieur le sous-préfet mu ngi fi Yakuba Sow xamné taxaw tém ci arrondissement bi ci li nga xamné li ñu jakarlo muy fébar bi mo takkon commune bu déyali and ak conseillerem yépp ñu dajé ñu wuy appel bi nga xamné président de la république Macky Sall wote naka ci li day dé nak du dess gennaw ndax té li ñu def fi tay mo nek deuxième phase bu ñëk dégas won nañ lu jégué 1 million jënd ak ay garab jënd ci li ni ay sel ay ordre civil ak lu mel non ay sabu kam ngeen commune bu déyali 104 villages la commune bi nga xamné ci département li ngir mo gëna reuy set ay khalil ñi nga xamné ñu bolé len ak bagage yoy dem wor commune bi yépp muy ñu xaj déyali ñenti zone Samfal ak liko wor zone Kaddu Ballo ak liko wor zone déyali ak liko wor ak zone Wellu bi liko wor té ngeen xamné fi ci bir déyali même ci Allah bi fi nga xamné ndox bi dem nafa nekana 212 km ay borne frontière amna ñi nga xamné nit yi dañu fofu dajé toujours kurel yo yépp dem nañ ci commune sensibiliser leen wax leen fébar bi ni mo amé kon tay nak mo waxtaan ak ñi nga xamné warna waxtaan ak ñoom muy bureau communal bi muy conseil yi ñu dégager tay lu tol nak lu ditun ciép pour mën ko jappalé nit ñi nga xamné état d'urgence bi la na leen muy ay daara yi ay ñi nga xamne neew nañu doole amna ñi nga xamne ñu ngi doon liggéey ci marché bi mu nekk ni dematuñu amna ñi nga xamne ñu ngi doon bana dematuñu amna ñi nga xamne ñu ngi doon jaay soow lu mel noonu dematuñu bala ndimbal bi nga xamne président de la république mu ngi koy def na mairie bi ñeek moom nu mu def mu def ci li nga xamne war naka def kon nak ci kaw loolu gis ngeen mbir mi ni mu démé muy boole ci waa déyaal yépp nag taxaw nañu tem képp ki nga xam ne même ci mbirum war na ci taxaw mu ngi ci taxaw ku ne ki mu dëkkandoo lépp lu nga xam ne tane na ko amun ko koy jàppale kon nag mairie bi li rek laa ci bëggoon njëkk a wax su fekkee am na li nga xam ne war ngeen koy laaj te ngeen respecté nañ ko 100% su fekkoon 100 pour V am na respecté 100% ndax soo temee tey ci juma yi nekk fii ci juróom-ñaari juma yi nekk fii ci commune déyaali amul benn juma buy ubbi buy lale soo demee ci déyaali keroog bi ñu tëjee luuma daara dimanche déyaali moo njëkk tëj fii ci département Linguère amatul luuma lindi boole ci nag ñoom nag dañoo xam li seen waru gal xaaruñu ñu ngi leen di gendarmerie di ñëw di leen di laale soo fi ñëwee 8h mooy 10 da nga fekk de amul benn kër doo génn kenn di amul daara yi aussi yi nekk fii nii amul kenn ku génn vraiment moom ñu ngi ko respecté 100% loolu mu amul fii amul problème aussi gendarmerie yi ni xam nga fii déyaale am na poste gendarmerie gendarmerie yi ñu ngi fii xam naa ni gars yi sonnu luñu leen ndaxte amuñu kenn ku ñu téye fii amuñu kenn ku ñu wax ne fii duggal si kër ñi ñëpp ñu xam nañu li ñu war a def ñu ngi koy def gendarmerie ni ñu ngi def li ñu war a def. léegi gis nañ ne maanaam oto yi daw kii sàmmkat yi si jaay ci commerçant yi si kenn jaay loolu sama atelier laaj jëmale ko. waaw ñu ngi laas rek comme président de la république ñu ngi koy sant bu baax ndaxte lu ku génnee comme 69 milliards real bi ak fi ñu toll loolu nekkan li nga xam ne lu baax la. te ñu ngi koy séntu gis nga barki démb laase nañ ko wote ñu ngi départ ñu ngi nii ci yoon bi li des rek comme mairie bi ni mu taxawoon wax ne nañu dégager lu tol nak di itton ceeb ñu ngi xalaat ci yàlla na yam fii nax waaye ñu ngi xalaat ay aliment bétail yi nga xam ne ñun danañ ko dégager am na ñi nga xam ne ñu ngi yow seen fas ci biir kër yi am na ñi nga xam ne ñu ngi yor seen nax yi nga xam ne ci lali te mënuñu génn mënuñu am aliment bétail ni mairie bi defee ci affaire ceeb bi ni xalaat na suba incha allah mu def ko ci aliment bétail indi ko mun ko jox ñi nga xam ne ñu ngi sonn. hande
David min salmini on min jetti on mi weltima fof en min ido salmin a inde commune deyal fo sous-préfet o gondo mo ganda ko dari darne tinde arrondissement mu ha kala gannada ko fuddo wade hono dum wadama mi dande arrondissement o gondo a département Linguère arrondissement hono sagar ala burdo men dar hande non ko min dumino gondu me conseiller min leydi min ma amin comme min noto noddan ko pirde la république hono noddi dum woni yimbe fo yobe jaggo dum ille ko dum woni DSM France ko do mara sabu idano min wadi dégâts ko batti million min ciodi en ay worde sawe len e tiabon en wi fof min badi sukabe be jahay der commune fof ko ngani o commune darma ko commune mawdon fi sabu comme 104 villages fum badi ba sa siblis ha dum woni woni ganna kala neddo woni hande hono tini dum sakkanto ma be ganna hebi ngone lakde he sabu no rubi naaji ganna yimbe be non pottire be fo badi dum en sa siblis be beddi dum hono warde sawe laaj dum fo dum ni dum non meedo ittiti hande ko fotti tolno tonu sappo mar addi dum hein pour jaggalan yimbe be ganna da juudi mo e keptani dum en dum wana fam dum be dole wala daraaji di gondi do hono gandi commune deyal ko jilla ko min o mo gandanda burdo heew daraaji dum woni hande wadde mi de yetta fof e mi salmi fof yetta be ganna mi do mo en liggoto sab kala ku gal gal ganna mi de ngal yitti tan kamen be be nan kam gal dum tan woni ko jinno men haal mi de mi jon wana ko biida ko ne be ganna mi jihano kaaki mu en walla hebe kumi pucci mu en walla mbaawata na dum ni meeri ono ni no wadi mo soodi ko maara ngob addini inshallah mi de ma amin laydu min yewa min mbaɗa ko wayi ne alima betaye min jaggiran yimɓe ɓe ganna heɓe kumi pucci e bamɗi en walla heɓe ɗumen andir kaake mumen cewɗi ɗi ɓe mbawa hen ɗumen eyyi miɗen ɗum jetta tan miɗen ɗum jetta no fewi saabu waɗ eranga tan yo andu hono monde rural en ɓe ha joni heɓe tampi saabu ina waɗi fooro suji ɗi ganduɗa ko kura yahano toɗi ɓen to ustugol facture aji ɗiɗi ko ganduɗa pirde la république haalata ina waɗi force uji ɗi gandanɗa kam ɗin ngala kura ko gasalɓe codata de ɗin ɓuuri hewo nder monde rural he ɗon yimɓe heɓe poti acca hakkille fewi pirda acca hen hakkille fewi ha tawa ɓenne maɓe jii hen koye mumen andir ko ganduɗa ballal ngal homo ngal yaltil homo ngal weeɗa sénégal he On a crié le nouveau silence, on salue une loi, je n'irai pas de voir rouger les gens si j'ai besoin de rien. Y'a pas de panique, mais la mort, je n'ai plus de paix. Jean-Michel est mort, ça fait deux jours qu'il repose en paix. Tay gis nañu tay xam nañu
Shin Diago Jif Achetu Nabi Migi Fadi Di Rey Yalla Yirem Yudey Nichi Jote De Mayanga Khare Len Adjen Nafi Nichi Des Pour Nyu Mouy Naloha Yisset Jotei Gou Beri Nid Nou Fala Le Vis Bidi Fek Khamul Kou Nyulek Nid Kou Rakh Korona Bi Pet Nanyu Te Yen Nanyu Wanyu Aguna Yip Pen Lanyu Kom Yonji Des Korona Bi Ris Nike Kom Mami Sude Foro Nidin Nyu Ad Korona Bi Ris Nike Kom On The World Kounyo Siti Even if you want to fight, you don't need to put it on the moon. If only you want to put it on.